bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ñi déglu fii ci iRadio seen xarit seen wëllëre seen am di jàmm imaam Ahmadou Mokhtar Kanté moo nekk ci micro bi ngir dëgtal leen émission bi ngeen di topp saa su ne te ñu duppee ko addinu nasiha di leen nuyu yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk di ñu déglu moo xam Sénégal moo xam bitim réew ci àddina bi yëpp wërngal këpp bu ñu mënee taxawee émission bi nag xéewal la bu ñu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy almustaan lu mu def jàppandi mu antu dal di sotti lu mu deful jàppandi du antu du sotti kon ñu koy sant moom subhanahu wa taala moom mi ñu may wér ak tal ak aslëf ci xam-xamul islaam boo xam ni ca la ñuy tibbee li ñuy laay biir suñu bopp di leen ci laay biir ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen mastaw coon di leen balu xaq di leen bal xaq di ñaanal suñu bopp di leen ñaanal tawfiq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ginnaaw bi nga xamee ni fagaru nañu jéem sunu kéem kartan wàccoo ak geste barrière yi mu defal ñu tawfiq moom subhanahu wa taala ba feebar bi di Covid 19 génn réew mi jóge sax ci àddina bi lu xaj la ci yërmandeem moom mi nga xam ne mooy arrahman mooy arrahim mooy allatif su ko defee di ko sant bu baax moom subhanahu wa taala di ko kañ di ko màggal di ko gërëm bu baax moom mi nga xam ni moom rek moom kese moom dong mooy sëmbërtal ay xéewal ci jaam yi ñu ngi koy ñaan moom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaam yi nga xam ni la muy sëmbërtal ci seen kaw ci ay xéewal guddi ak bëccëg ci lu feeñ ak lu nëbb ñu ngi ko ci sant bu baax di yëg ci seen xol ne moom rek moom dong moom kese moo leen koy wërsëgal waaye di tudd ci seen làmmiñ di ko kañ di wax alhamdulillahi rabbil alamin saa su ne di ko sant waaye di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ne du ñu yem ci yëg ko ci xol sant ko ci làmmiñ waaye dañuy jëfandikoo xéewal yi muy sëmbërtal ci seen kaw muy ay man-man muy ay am-am muy ay xam-xam ak lépp lu ci aju ak wér ak tal ak lépp lu ci aju ñu koy jëfandikoo ci loo xam ni moom gërëm na ko moom subhanahu wa taala di ko ñaan moom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ni bu nattu ñëwee bu balaa ñëwee bu jafe-jafe ñëwee ñu am taxawaayu jullit te muy sabarun jamil muñ bu rafet bañ a saalit bañ a ñaaw njort ci borom bi subhanahu wa taala bañ a am yaakaar bu tas ci moom ba muy teggi boobu nattu boobu balaa loolu ñu ngi ko koy ñaan moom subhanahu wa taala su ko defee mbokk yi mu mel ni ñi ngi doon waxtaanee émission yi jiitu jikko boobu nga xam ni jikko bu màgg la bu am solo la ci jikko yi gën a am solo yu lislaam di xaar ci jullit bi la bokk jullit bi war ci yar boppam war di sàmmonteeg moom saa su ne te muy amaana mooy kóolute mooy bi maanaa nit koo xam ni da nga war a nekk nit ku wóor jullit day nekk nit ku wóor jullit day nekk nit koo xam ni ku neex a wóolu lay doon jullit day nekk koo xam ni du wor mu mel ne dañu ne jikko boobu dafa mel ne luy tàmbali réer ci réew mi fii ci Sénégal te muy musiba ndax dafa bokk ci màndarga limaan ci màndarga lislaam bokk na ci jikko amaana nekk nit ku wóor nekk nit ku ñu mën a wóolu waxoon nañ la ci émission yi passé ne yonent yépp amoon nañ boobu jikko bañ indiloon la ngeen baal ñu bañ joxoon la sax misaal ci yonent yàlla Muusa waaye yonent yépp amoon nañu amaana ñoo xam ne lañu woon dañ doon sàmm kóllëre di sàmm seen kàddu di jooxe lañu digee waaye duñu wor kenn su ko defee kon képp koo xam ne nag jullit nga loo mën a dugg ci ay activité ci ay jëf moo xam politique moo xam leneen ba mu jaral la nga ñàkk jëfee amaana
ba mu jaral la ngay wor ci lu mën a doon du rek ci politique ci bépp xeetu jëflante booy jëflante ak nit ñi loo xam ni digge nga ko ak nit ñi loo xam ni wax nga ko te ba nga koy wax kenn xoqatalu la loo xam ni kóllëre la bu dox sa diggante ak nit ñi émission yi passé joxe nañ ci ay misaal yu bari kóllëre diggante kii liggéey ak ki koy liggéeyal kóllëre diggante ki yilif mbooloo ak mbooloo ma la ñuy xaar ci moom ak yu ni mel ak yu ni mel kóllëre bu ci nekk rek jullit bi wareef la mu sàmm ko kéem kàttanam ni ko alquran waxee ñu fàttaliwaat aaya ba inna allaha yamurukum an tuaddul amaanaati ila ahliha nga gis ne kon nekk kuy sàmm kóllëre nekk nit ku wóor nekk nit ku dul wor alquran dafa tagg boobu taxawaay boobu jikko ba bi alquran di tudd melokaan pas-pas ak jikko yi nga xam ni jikko ñi texe lañu way texe yi yàlla nañ ci borom bi boole ci suratul mu'minuun ci aayu njëkk yi qad aflahal mu'minuun ak la ci topp daf cee boole ñi nga xam ne dañuy sàmm kóllëre dañuy sàmm li ñu diggante ak doomu aadama yi mu ne wallazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun ñi nga xam ni seeni kóllëre ak li ñuy diggee la ñu fasanteeg nit ñi dañ koy sàmm kon ndekete ne maa ngi julli maa ngi wor maa ngi aj màkka maa ngi umra maa ngi sarxe maa ngi nangam ak nangam waaye nag doo sàmm kóllëre waaye nag da ngay wor waaye da ngay fecci kóllëre loolu ndekete mënta ànd ak lislaam mënta ànd ak liimaan kon lu jara bàyyi xel la dara warul jaral jullit bi ni ma ko waxee sànq muy nekk workat muy nekk koo xam ne day fecci kóllëre su ko defee kon mbokk yi ñu gis ne sàmm kóllëre lu am solo la ci lislaam bu ko defee jullit bi saa su ne dafay bàyyi xel kóllëre bi dox digganteem ak nit ñi waaye kóllëre bi dox digganteem ak borom bi subhanahu wa taala niñ ko waxee ci émission yi jiitu te buy sàmm kóllëre lam ciy jiital mooy ragala wor ak ragala fecc kóllëre ndax la ko cay fekk ci meru borom bi subhanahu wa taala ak la ko ca mën a fekk ci gàcce ak toroxtaange bis penc yàlla nañ ci borom bi subhanahu wa taala musal ni ko yéen sa salam waxee woon Abu Dar ba mu ko ne xanaa dooma jox ndomba tànk nga def ma gouverneur mu ne ko innaha amaana ndomba tànk bi di gouverneur ak yu ni mel pal yi ngeen di wut amaana la de kóllëre la de te yowmal qiyaama day nekk xasara wa nadaama day nekk rëccu ak toroxtaange illa man addaaha xaqa adaiha lu dul ci koo xam ne daf ko sàmm ba ca war te sàmm ba ca war jafe na kon nit ñi bu ñu xamoon luy ndomb tànk bu ñu xamoon luy kóllëre bu ñu xamoon luy dige kon duñ ko gaaw a def waaye it buñ ko xasee ba def danañ fexe ba sàmmante ak moom kon mbokk yi gis nga loolu bokk na ci li tubaab di wax les vertus cardinales dans la morale musulmane bokk na ci kóllëre bokk na ci être digne de confiance bokk na ci nekk koo xam ne doo wor xam nga di wor nekk koo xam ni kenn mënuñ laa wóolu kóllëre buñ séq ak yow ci anam bu mën a doon nga wor moo xam nit wax la secret nga dem wax ko ay jàmbur yoo xam ne bëgguloon ñu dégg ko nga eggee ko ñooñu moo xam da ngaa kontaan ba def ko moo xam da ngaa mer ba def ko moo xam da nga koo bëgg a weeje wala kóllëre boo xam ni lu ñuy mën a làmb la daj ko lu mel ne nit dénk la alalam wala jox la bagaasam wala lu mën a doon ñëwaat di la ko laaj nga naan ko dugg na fii jaar na fii jullit du mel noonu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ba muy lem ba ngeen baal ñu bu muy lim jikkoo naafiq dafa wax ne ay jikkoo ngi ni yoo xam ni bu demee ba sax ci nit ki xanaa nit ki def ko moo loo xam ni accident la ci moom muy rëcc mu gaaw jéggalu tuub daal di ci génn waaye yéen sam nee na bu fekkee lii dem na ba nekk jikko ci moom mu jikkowoo ko mu ne bu boobaa kon nag day mujj nekk nag naafiq tigi yàlla nañ ci borom bi musal te loolu bokk na ci koo xam ne day wor kóllëre mu ne ida tumina xaana ki nga xam ni buñ ko wóoloo mu wor buñ ko wóoloo ci lu mën a doon mu wor kon yàlla nañu yàlla musal ci wor lan nag mbokk yi mooy tax
nit ki sàggan ba nekk koo xam ne amul amaana, nekkul nit ku wóor, nekkul nit ku mën a wóolu. bokk na ci li koy indi mooy ñàkk xam dayoo ak solo bi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala jox na ko jikko boobu nga xam ne mooy amaana. boo ko ñàkkee xam wala ñàkk xam dayoo mën na tax nga sàggane ko ba jikkowoo xiyaana, maanaam wor. yàlla nañ ci borom bi musal. kon li jullit bi war a njëkk a def mooy jàng jiwaat ci biir alquran, jàng jiwaat ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàng jiwaat ci téere ulama yi, ba xam lan mooy solo dëgg-dëgg amaana, nekk nit ku wóor, waaye lan moo ñàkkal solo nit ki nga xam ni workat la. da ko war a jàngaat xamaat ko bu baax a baax, natt boppam ci loolu. leneen li nga xam ni kon ginnaaw réeree solo boobu nga xam ni amaana am na ko ci diine, ci jikko, ci lislaam, leneen lu mën a tax kii ne na jullit la ba pare di wor kóllëre, di fecc kóllëre, mooy àdduna, dund àdduna bu la nax, mooy seytaane bu la nax, mooy sa bànneexu bakkan. te alquran wax nañu ko, fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. mu ne bu leen dund àdduna bi nax, bu leen naxaatekat bi nax, naxaatekat bi kan alxaruur mooy kan, mooy seytaan. kon dund àdduna bi mooy dem ba jàpp la, ba nga jiital ko, ba jàpp ne bu jaree wor na nga wor pour am dund àdduna. moo xam dund àdduna, moo xam alal, moo xam siiw, moo xam ay kër yu rafet, moo xam mën a bokk jataay ak ay nit ñoo xam ne dañoo am ndomba tànk, moo xam yow sa bopp ndomba tànk booy wut. lépp loo xam ne rek ci dund àdduna, dund àdduna dafa yaatu lool. tubaab di wax le clinquant du monde. kon dund àdduna mën na tax nit ki dem ba jàpp ne la mu bëgg ci àdduna bu laajee war na mën a wor pour am loolu. wala seytaane nax ko, te seytaane dalay nax ne ne waral dara nekku ci, dara du la ci fekk, te lii pour nga jot ci foog nga wor. boo waree rek seytaane daw nag daal ne bàyyi naa la ak sa bopp, fal iyaas billah. kon jullit bi warta réeree solo amaana, waaye itam warta réeree ne àddina num mën a mel, lum ko mën a digg ak seytaane war a koo jaral muy wor. dafa war a nekk saa su ne koo xam ni day sàmmonteeg amaana. te lépp loo xam ni ñàkk amaana moo la ko may, lépp loo xam ni wor moo la ko may, na nga xam ni lu ko ëpp ci naqar ak gàcce ak toroxtaange dana la ci fekk. lu dul nga gaaw tuub jéggalu borom subhanahu wa taala nangul la ko. kon nag mbokk yi mi ngi noonu. kon nag jullit dinañu dellu si waat nag toogaat ci seen ànd jikko yi nga xam ni mi ngi leen di rëcc benn par benn, fal iyaas billah. ñëpp a ngi koy joytu, booy dox ci mbedd mi, foo dem, ci kër gi, ba ci palais de la ba ci palais président, ci quartier bi, ci marché bi, ci liggéeyukaay yi, fépp foo dem nit ñaa ngi joytu ñàkk amaana, nit ñaa ngi joytu wor. képp kuy jëflanteeg nit ñi xam nga ni fi mu nekk nii gis nit ku wóor, nit ku dul wor jafe na. te loolu warta mën a nekk loo xam ni dafay siiw ci réew jullit. du ñàkk gaa benn waaye bu demee ne bu ñëpp di ko jooytu, kon nag mi ngi bëgg a doy waar. kon nag mbokk yi mi ngi noonu, incha allahu taala du ñàkk ñu def ci yeneen waxtaan. waaye daal nekk jullit day nekk koo xam ni amiin lay doon, ku wóor lay doon, ku jara wóolu lay doon. waaye nekk jullit du nekk mu ko abadan workat. yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala defal tawfiq ñu bokk ci ñi nga xam ni dañuy sàmm seeni kóllëre, ñu nekk ñoo xam ni duñu wor. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.